waaw sëriñ si dañoo seetaanoon ñu fi nekkee di xeex sëriñ si ñii ñuy dem di leen sukkal ak raamal ñoom ñëpp a seetaanoon tuug yéen seen sëriñ bu mag bee jiitu ci seetaan gi bu leen ma tax a tudd tur de te xam naa de yéen ñiy tudd xalifa yi naan dañoo seetaanoon xamu leen ne ñoom ñi wax ni seen xalifa bi moo jiitu ci seetaan gi bal ci ñi gënoon a jege Macky Sall mi fi nekkoon la bokkoon amoon ay privilèges yu ko Macky Sall joxoon mu bokk ci ay conseils xamuñ ne xam nañu loolu wala ñu taxaw de bu ngeen tuddee xalifa yi seetaanoon da ngeen di tudd tamit seen waajooju seetaanoon xam ngeen ki may wax su ngeen ko xamul su ma ñëwaatee beneen yoon danaa leeral turam ak nu mu nekkee woon conseil Macky Sall yéen li waa tasawuf jàpp ci combat bi pour nguur gi nekk fi ñu nekk yéen da ngeen cee jàpp dara ki ngeen di tudd mën naa tudd turam imam Alioune Badara Ndaw sunu soppele suñu lépp la waa tasawuf ni ñu taxawee ci ay mbiram yéen da ngeen cee taxawee noonu yéen seetaan gi imam Alioune Badara Ndaw yéen a ci jiitu ci seetaan ko yéen a ci jiitu yéen ñuy woote naan yéen a bokk ak moom pas-pas ci jamono yee du ñu mag ci yéen ñoo génnoon di lay naan bokkul ak ñun fi la ñu fekk waaw léegi lan moo tax yéen bu ngeen di fàttaliku sëriñ si rek ngeen di attaqué bàyyi yéen seen kilifa yooyu yéen sëriñ si nekk ci tasawuf li ñu jàppalee nguur gi fi nekk yéen xaajaat bi da ngeen leen ko jàppale waaye ma ne bu leen ñu tax a dugg ci ay tur ki ay lim waay sëriñ si nag fépp nag tarixa boo mënti tudd ma tuddal la ay tur ñoo xam ne la ñu jàppalee nguur gi pour ñu taxaw yéen xaajaat bi defu leen ko yéen ay ñan lu ngeen def ci nguur gi passé ba naan waaw nangam ñii seeti na leen seetiwul ñoom diw yéen kay loolu ngeen mer kon wax leen ko bu leen ma yëngal waay yéen dafa am lu ngeen mer kon kay nekkul lu ministre bi wax rek dafa am léegi yéen daal nguur gu bees gi am na lu ngeen doon séenu di ko xaar léegi daal bëggu leen woon ñuy dem ci sëriñ si di leen sukkal di nangam Sénégal gi ma ne ku faloogul mën nga xulookum sëriñ ak takk der ak RTS mais ku falu da nga ànd ak ñoom force RTS sëriñ si takk der yi ku falu ma ne ànd ak ñoom force waay li ngeen bëgg waxagu leen ko mais yéen a ngi koy junju nguur gu bees gi bu ñu leen faale sax bés bu ñu duggee ci fekk si leen ci jéem a def tiraillement ak sëriñ si acca waaw ba tax na loolu laa tuddee dàqum ganaar geeg waxaale sa soxla gi lii moo doon waxtaan wi salafiya daal benn période bu baax ñun ñëpp dañuy ñaan yàlla boo demee ci téere yi ñuy jàng ci daara ji dañuy jàngal ñu roy ci salafu saalih ñooñu ku leen tudd wax ci ñoom lu ñaaw Sénégal gépp nga saaga waaye ñii ma tudd ñuy salaf lu giite mooy asalafiyatul wahabiya. asalaamaaleykum wa rahmatullah groupe Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu baax di ziar waaw di wax ci Matar Sarr mi xam naa ni moom problème moom yëpp Ahmed Lo la xaw ma nu mu demee noonu Ahmed Lo moom xolam daal mënut a digérer Ahmed Lo moom ñi ko yàlla def déedéet ñi yàlla def Ahmed Lo lépp xolam bii mënut a accepter lool man de jaaxle na mun naa ay Soufiane ngi leen bokk ci combat bi comme yan ban combat ñoom fii lañu ni woon xiim am kàddu am baat seeni taale bi lañ doon dóor ay bal ñuy daan ci kaw tali yi ñuy dee ay plus de 80 personnes la nit ñi di lim fii ni régime bi passé rey nañ ko tëj ay nit tëj nombre bu bari yàq fi ay nit seeni place liggéeyukaay yàq fi alal ju dul jeex booba ñoom ñi amoon baat ñu ngi woon nit ci yàlla te ñun ko doon def seeni taalibe lañ ñoom kon ñoom ñoo seetaan benn taalibe Ahmed Lo musul sànni aw xeer loolu moom si saakuma sax kenn rek koo xam ne ki taalibe Ahmed Lo la comme moom nee na seenub sëriñ la d'accord nan Ahmed Lo ab taalibe musul taxaw ci tali sànni aw xeer ab policier wala dara kii dafa am problème dafa iñaan nag iñaan la donc lu mën a rek waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah waaw Cheikh ñu ngi lay nuyu baax di la ziar waaw kii de moom wax dëgg yàlla dafa wane moom ak mbañ gu leer nañ ci Cheikh docteur Ahmed Lo bañ na ko moom carrément nëbbatuwul làquwul parce que moom lu jóg jëm ci wàllum diine rek il faut mu laaxale ci Cheikh Ahmed Lo comme ni nga ko waxee Ahmed Lo moom rëjëlam la rëjël na ko xam naa ni sonal na xolam
privilège yooyu muy wax mais loolu du même bu fekkee am na mais loolu gisuma lu ci nekk teg man gisuma dara lu ci nekk président moom bu jiitee président am ñëpp la privilège yu mu ko war a defal nag yoo xam ne day jëm ci moom képp jàpp ma ne loolu am na bu koy defal ay privilège mooy xëy na defal na ko privilège pour mu am makkaan xëy na fu mu mën a jàngale ci li ma njort nag laay wax de pas sax loo xam te ni dama ci am preuve à 100% man mu wax privilège yoo xam te ni moom day jëm directement ci docteur en personne maanaam luy jóge ci président ñëw ci Ahmed Lo nga xam ne pour moom kese la loolu moom jàpp naa ne amul bu fekkee nag kantaal lu jombal mu am terrain bu mu def daara wala fu mu mën a def internat wala moo xam juma wala loolu moom man du ma ko tuddee privilège ndax lii mbirum diine la loolu concerné wul Ahmed Lo à 100% loolu l'islam la concerné bu dee am na kii daal maanaam li ma la mën a wax mooy Ahmed Lo moo ko neexul yal na ko yàlla génn ci loolu daal la am lu may wax man ci moom asalaam. asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna ñu ngi leen di ziar bu baax. waa Moussa. waa Matar Sarr de dafa mel ni yow rek dafa mel ni yéen rek ni xolam bi ñàkk mën a digérer Ahmed Lo noonu lu ko raw noonu la seen xol yi ñàkk mën a digérer tasawuf ak seeni xulafaaw loolu la dafa mel ni yéen rek mbir mi nag maanaam jar naa taxaw seetlu parce que bi mbir mi xewee bees gis nañ Mor Kébé génn def sorti te ci min baram la ko doon defee di jël maanaam dina day tontu ministre bi profité wàlle dàq ginaar fa yàlla soxla comme ni ko Matar Sarr waxee ñëpp xam nañ sénégalais ñun ay wolof lañ dégg kenn ku nekk sa discours mën nga si jukki loo xamante ni da ngay xam ne kii ministre bi maanaam dafa jaaree ci buntu waxu ministre bi fa yàlla soxlam ci yeneen anam Omar Sall la même chose Matar Sarr tam bi mu ñëwee même chose la def loolu da ngeen di wax mais instant mi toll nii mi ngi jam seen xol vidéo bi tollul nii vidéo bi mën na 30 minutes lim ci wax bari na lool wax na ci wax yoo xamante ni wax yu doy waar la ay avance jëmee ci seeni kilifa lii yëpp nag lu ko indi lenn rek la mooy maanaam bàyyi pas-pasu jàmbur yi ak bàyyi di attaque ay kilifay jàmbur lii la alquran doon wax naan wala tasubbu lazina yad'una ba laaya ja jeex parce que nit ki saa yoo ŋàññee lim gën a fonk wala lim bëgg rek mu tontu la gis nga nag Sénégal nag war nañuy taxaw seetluwaat moo tax boo yaakaaree da nga nekk sa minbar wala nga nekk sa kër wala sa nangam yor say appareil yor say micro wax lu la neex am na ñeneen ñi taw jël tontu dëkk bi loolu jëmalewuñu fenn jëmalewu diini ji fenn ay dagg sant dong lay jur ak i trace mu gën a jur noonu nag ci biir xolu jullit ñi instant bi ñu toll nii tey camp wahabiste yi ak camp suufi yi maanaam léegi dañuy gën a bañante ay rancunier la ñuy doon léegi seen kilifa yi sax boo xoolee amatuñu maîtrise ndax tey boo xoolee bi ministre bi xewee kii ay am ponkal ci yéen ñoo génn bu ñuy wax da ngay xam ne ñii seen xol yaa ngi baax tasawuf tamit gars yi tasawuf tamit ñëw génn est-ce que loolu dana jur benn saafara ak jubo wala leneen maanaam gën a bañante rek gën a bañante kenn ku nekk léegi instant bi ñu toll nii da ngay défendre sa bopp te amatoo ci sago amatoo ci maîtrise ku ma ko domine ma rokkin la ko léegi man loolu laa gis loolu nag jëmalewul diini ci fenn jëmalewul kii fenn parce que loolu rek moo fi nekk bu waa tasawuf jógee défendre seen bopp yéen ngeen défendre seen bopp te léegi défendre amatul ay cause maanaam di jéem a xool lan mooy dëgg ci nga wax mais kenn ku nekk day défendre sa bopp aca nañ continuer ci loolu rek su ngeen jógatee ñu jóg rek wa in udtum udna waaw loolu la loolu la alquran wax moo tax lii amul benn njëriñ léegi kenn ku nekk na xool nag kan moo sooke problème yi en général saa yu problème amee kan moo ko sooke ba mu jur yi yëpp léegi lii nii fan la ñu jëmee dañuy gën a sorile ñu gën a noonoo ci suñu biir kenn ku ci nekk def ay daas fanaanal kenn ku ci nekk di def ay affaire lii dafa ñaaw ci ñoo xamante ni dañ ne ay jullit lañ.
salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Daaru Sunna maa ngi siyaar ñëpp di leen nuyu Abu Jamil ak ñi ma fekk ci bunt bi ñëpp di leen siyaar waaw man de wax dëgg yàlla damay dénoncé mooy dama jàpp ne ku mel ni tey kii ma teg sama loxo ci vidéo bi nga xam ne man damay dégg ay nit naan wax na lii wax na laa depuis presque mën naa wax 2 ans ndax dama jaayanteeg sama borom duma ko déglu ndax li tax moom dama dem ba xam ne moom doxul ci layal li mu nekk doxul ci weddi lu mu gëmul teg ko ci ay lay waaye ci noonal ak ci mbañal ci lay dox nga xam ne tey bu xar meemee sax mu ne xar mi ba muy meem lu tax docteur Lo téyewu ko jàpp naa ne kooku di jël ay vidéo di ko sànni fii man jàpp ma ne gisuma ci njariñ xam naa du pour man ndax man moom su ma xamul lan nga gëm mën naa la déglu ba xam lan nga mais su ma xasee xam sa position ci yenn yi ba dem ba xam ne yow mi nekkatoo ci mbir mi ngir layal ko parce que dangaa bëgg a wut dëgg wala danga ko gëm di ko layal waaye ci mbañal ngay doxee du ma déglu sa audio du ma déglu sa vidéo am na ñu nekk ci groupe bi di fi bari audio trop benn audio la mos a déglu ba fii may waxee ak yow waaye dafa am saari vidéo ak saari audio saari yoo xam ne di leen tasaareel seen vidéo ci biir ahlu sunna jàpp ma ne dana jur njariñ ci rawatina koo xam ne moom toujours day wëlbati ay mbir di ko teg ci nooneel ci ak mbañeel nga xam ne moom yow mi farul ak ahlu sunna sax di nga xam ne kii li muy wax ci ak mbañeel dong la tegee nga xam ne dafay wax yoo xam ne moom xam ne lu dëgg waaye na ko wax rek parce que dafa bañ ñim jàkkaar lool kooku nag mel noonu daal man ignoré ko laa jàpp ne muy solution ci moom maa ngi ziar ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah Daaru Sunna ñu ngi leen ziar bu baax di leen nuyu di leen ñaanal jàmm bu baax alhamdulilah suuf bi maa ngi leen nuyu bu baax fan yee ci ginnaaw dama déggoon nga ne ma am na ay wax yoo bëgg a wax ci sama ay kàddu dama xamul nag wax yooyu njuumte la wala sa contribution la rek peut-être sa xalaat te boobu léegi déggaatuma nga ñëw si talaan la mun nañ def ay njuumte ci wax yooyu bu ñu ko nit mu laa xawa soit dañuy def précision ci suñu gis-gis wala dañ cey wax lu ñu xalaat amma lu jëm ci waxu ministre bi di Birame Souleye man yaakaar naa la ma cee wax lu leer la mooy am na lu mu wax am naa man tamit lu ma ci comprendre que ne lii mooy jubluwaayam ci wax ja xalaas nit ñi nag danañu wuute ku nekk dégginam ku nekk gisinam loolu moom nit ñi ñoom la yàlla bindee noonu amma jëmmi Matar Sarr moom kooku day ñëw di fekk ay ponkali kuy ci xam-xam mu leen di songu te la chaque année Matar Sarr buñ ko tegee ci balance tegu Oustaz Mor Kébé bokkuñu mandaxa Oustaz Mor Kébé min alamin naas fi hada al balad ku dégg usulu sunna bi muy jàngale lil Humaydi nga xam ne ko kàngam la ci xam-xam ku ko déglu ci mustalahul hadis nga xam ne kii kàngam la ci xam-xam ñoom Oustaz Matar Sarr comme man lañ rek dañuy fortaatu rek waaw Matar Sarr day songu ponkal Oustaz Mor Kébé min a'lami nnaas min akbari ulama fi hada al balad yàlla xam na ko ku ko topp ci ay duruus yi muy joxe wallahi da nga xam ne xam-xam ak nekk di show du benn Oustaz Matar Sarr moom daa yëpp ay ponkal yoo xam ne wax dëgg yàlla ñooñu ay kilifa lañ ci moom ci wàllu xam-xam nag laa wax Oustaz Matar Sarr maag moom daanaka ñoo yem dañuy fortaatu rek waaw loolu daal la doon junj loolu nga doon wax ci wàllu sama audio yooyu boobu léegi déggaatuma la ci barakallahu fiikum ministre bi nag xaw ma nag yow lan mooy sa position ci waxu ministre bi parce que xamaguma ko du ma ci sori ndax xamaguma sa position yow en tant que nit ku may waxal mais yow ministre bi mu ñëwee bi mu waxee salafiste ni mu leen tuddee da ngay xam ne kii daf leen a sous-estimé daf leen a suufeel daf leen a xas te moom xamul lan mooy moo salafiste xamu ko parce que xam naa ni jàpp naa ni soriwul ci maa ngi moom a yem rek mu tane ma tuuti xamul lan mooy salafiste xamu ko
mais bu fekkee salafiste yi ñi la ñuy tudde ay salafiste te tubaab bi tuddee leen ko mooy ñiy rey ay nit rek dóor i bomb ak fekk ay marché di ci exploite ay bomb ak yooyu ñooñu moom du ñu ay salafiste man gëm naa ne duñu ay salafiste yow mii gëm nga ne ñooñu du ay salafiste kon yow dëppoo nañ ci lool mais bu ñuy wax salafiste man as salafu saalih ñi nga xam ne dañuy dund diine laa wax ci ca yonante bi nag ba bés bu yàlla walee bu ful bi képp ku ne ca loola mën nga tudd sa bopp salafiste bu dee ñooñe nag moo tax nag ñii di kaas di wax ak di weddi di dindi tuuma salafiste ñii nekk fii Sénégal tey lan lañ fi def lu tax ñu nit ñi war leen a bañ mosoo dégg ñu amul lenn loo fi dégg lu ñaaw mosoo fi gis ab salafiste di naan sànga di tërëf ci mbedd mi mosoo fee gis ab salafiste buy bokkaale yàlla ci façon yi nga xam te ne moom moo am fii Sénégal tey yaa ngi dégg mosoo fee gis musique bii ngay gis ak fecc mi ak fecc mu bon mi fi am ak pom yi bari bay bëgg a dee ci réew mi saaga yeeg wax ju ñaaw ji mosoo cee gis ab salafiste te incha allah taala doo ko ci mos a gis léegi lan mooy problème bi kon léegi ak yéen ak salafiste yi ñaan lan mooy problème bi salafiste yi ñëwuñu kenn ci diine ñëwuñu kenn xanaa ku leen gën a ragal yàlla du keneen. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk daaru sunna maa ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp nag vraiment di kontaan seen intervention yi surtout salafi yi am na solo xam naa bëggoon a am lu ma tontu suuf yi rek ci aaya boobu muy wax noonu wala taxsabanna naka la tudd sax yàlla subhaanahu wa taala fi muy wax naan laa tasubbu alladina yad'uuna min dunillah fa yasubbu llaha aduwan bi gayri ilm lan moo tax eggali woo ko yow yaa xam li tax eggali woo ko yàlla daf ñoo tere ñuy tasabbu ñi nga xamante dañuy jaamu lu dul yàlla kon yéen da ngeen di jaamu lu dul yàlla aay bi loolu dama lay tekki de nee na bu leen saaga ñi nga xamante dañuy jaamu leneen lu dul yàlla nee na boo leen saaga ni kon dinañ saaga yàlla ci ci ñàkk xam kon léegi yéen da ngeen di jaamu leneen lu dul yàlla ah kon kay wax ji jeex na. Moussa lii bu fekkee ne maanaam jullit ñi amul dara lu mën a def ci ñoom ñu toog xalaataat xam ne lii amul benn njëriñ du def dara lu dul jur ak pertement maanaam diini ji rek moo ciy perta parce que kenn ku ci nekk léegi dafa mel ni maanaam yow li nga yore rek moom ngay défendre mais ni ay genre parti politique kenn ku ci nekk lii ci parti politique rek maanaam lañ ko xamee woon doon te jaaduwul fa sax ki faral gi yow nu mu mënta mel mën nga ko digérer même boo xamee ne nekkul ci dëgg même boo ko doon recadrer sax da nga koy dafay ci anamuk sago anamuk tekk ak dal pourtant yéen ci seen biir am na asatise yoo xam ne def nañ fi ay njuumte mais ba ngeen leen di corriger da ngay gis ne da ngay leen di corriger ci njëkk ak teraanga ci rafetal mais ki nga xamante ni moom jàpp nga ne sa adversaire wala leneen yow li nga am yéene jëm ci moom mooy déstabiliser ko wax ju ñaaw jëmee ci moom loolu nag ci seen kaa la ak ci kaawu tasawuf yëpp nag maanaam sa yéene rek mooy toujours defet ci ñoom loolu ñun ñëpp la maanaam wax ju général la kenn ku ci nekk war na mën a toogaat xoolaat ki nga faral nag même boo reconnaître ne juum na sax da nga koy jéem a xool noo ko suturaalee xool noo ko rafetalee ba mën koo delloowaat ci rang bi mais bu dee keneen nag moom déedéet te man li ma ci gën a tiitloo mooy maanaam saari wax yi nga xam ne waxu cokkaas la wax yi nga xam day xamba aw ay ci minbar yi lañ koy defee li ñëpp bokk nga xam ne yow ñi nga jàkkaarloo di wax ak ñoom ak ñi lay déglu ñëpp ci biir réew mi bitim réew nga bokk ak ñoom lépp ñenn ñi sax ñu ngi ci say école wala ñu ngi ci say daara ngay affecté seeni xol te doo ci ànd ak maîtrise maanaam nit wax dëgg ci turu diine lu war a mën a nekk la li nga war a kaas li nga jàpp ne di yoonu waaye toujours war nga ci ànd ak sago war nga ci sóoraal xikma pourtant ñun dañuy wax toujours des slogans naan alquran sunna la ñuy dund mais toujours boo liiree verset yi da ngay xam ne maanaam yëf yi si làmmeñ rek la yam
alquran daf ñoo waxoon ban méthode la ñuy véhiculer yow mi porté kàddu islam ban façon ko koy amalee bil hikma wal mawisa hasana wa jaadilum billati hiya ahsan xanaa loolu dañ koy fàtte yàlla waxoon ne kii nga noonoo wala nga kii ko sax am na cër boo ko war a cëral am na foo war a yem ak moom wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa maanaam sa dëkkandoor bi nga xam ne sax di jullit sax maanaam am na cër bu moom boo xam ne da nga ko fa war a jox waxuma laa koo xamante ni ne yow boo ashhadu an laa ilaaha illallaah mu wax ko soo na leneen mu wax ko mais nekk ay adversaire yoo xamante kenn ku ci nekk li nga yéene sa morom rek mooy musiba loolu nag moo jur ministre bi wax ci seen côté yéen am ñoo xam ne ay responsable leen di ay imam yu ñu ràññee ci dëkk bi di ay oustaz yu ñu ràññee ci dëkk bi ñu taxaw wax yoo xam ne da ngay xam ne wax yii waxu baax kasaalika loolu ku mel ni Makhtar Sarr ak ñeneen ñu mel ni moom bañ génnee tamit gis nga même chose lañ def wala ñu def la pur parce que dafa jël temps jël 30 minutes wala lu ko ëpp li mu wax jëmee ko ci docteur Ahmed Lo wax dëgg yàlla docteur Ahmed Lo mérito loolu mais lan moo ko jur nag lan moo ko jur pourtant docteur Ahmed Lo boroom xam-xam la man dama ko mos a reconnaître comme boroom xam-xam reconnaître ne mu ngi jëriñ jullit ñi fii ci réew mi ak bitim réew bu baax a baax mais gis nga tey affaire adversité su xasee am rek maanaam boo ma ko dominé ma rokkin la ko rek mooy am boo ko bëggoon attaqué tey ak foo ko mënti yóbbu doo mën a am ndam ndax maanaam affaire bi léegi affaire camp ak camp la même justice bu bëggoon def liggéey mënu ci def benn liggéey bu normal coow lay gën a jur rek léegi la lay jural boobaa suñ justice bi day mujj faible ñoom dañuy mujj faible parce que affaire bi day nekk lu complexe nekk lu xaw a doy waar lii nag dañ ko war a bàyyi xel lii message bi seeni kilifa yéen dañ ci war a jot asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa Daaru Sunna na ngeen def bàyyi nañ ci jàmm alhamdulilah ñu ngi nuyu ñëpp waa mbokk mi di as-suufi waaw yow sëñ bi na ngeen def ay nañ ci jàmm alhamdulilah waaw man de wax dëgg yàlla damaa jaaxle lool nag ndax maanaam yow damaa xamut ci ban bërëb ngay waxee ci ban côté ngay waxee jëm ni ngay waxee ku ko dégg dafay yaakaar ne yow ci sa jëm bopp yow yaay atte bi nga xam yaay attekat bi nga xam ne yow yaa war a atte xeet wi yow yaay ki nga xam ne xeet wi yëpp moom la ñuy déglu tey bu waxee rek ay waxam moom la ñëpp war a doxal kon daal yow ni ngay wane mooy yow mutasawwifu ne ni ñuy doxee yow àndoog ñoom ahlu sunna tamit ni ñuy doxee àndoog ñoom yow daal ci digg bi nga taxaw yaa war a jox nit ñi xalaat bi nga xam ne ci lañ mën a jaar pour jaar ci yoonu baax loolu sëñ bi bu fekkee loolu nga bëgg da ngay fexe ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci di bokkaale ak di def ay bidaa nga fexe ba jaar loo leen ci yoonu sunna fexe ba képp koo xam ne jëf jum def ci wuuteeg sunna nga dindi ko teg ne te bañ di jël benn kuréel boo xam ne tegawu ci sunna nga bëgg koo jël di ko teg ci kaw sunna te bañ a fexe ba lépp loo xam ne nit kiy jàngale sunna di ko leeral di leeral sunna di jàngale yi ñuy def seen juhud yi ñuy def nga fexe ba bañ a ñëw di ko neenal ak di ñëw di indi waxi yàq yoo xam ne yaa ngi ko ciy def soo xoolee li ngay wax nii nga ne ahlu sunna ñoom ak tasawuf yi ñii seet ku nekk sa kuréel ngay xëcc ci jëme ñoom lijjantiwul lislaam loolu yéen lañ ko war a wax loolu ñi askanoo suuf yéen tasawuf lañ ko war a wax parce que ahlu sunna wal jamaa ñoom kese ñooy kuréel bi nga xamante ne saa yu ñu waxee saa yu ñu yàqee ak yàlla saa yu ñu salfaañi ak yàlla ak ak yonente bi ak alquran ak l'islam ñoom ñoo koy défendre amul kenn ku koy défendre ku dul ñoom loolu moom mooy li leer yéen nag wala bu ma nee yéen nag ñi ma ci jublu mooy ñi mu tasawifoon yeeg yeneen kuréel yëpp nag laa ci yemale képp kuñ fii ku salfaañe àq yàlla wala àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ci am yoon seen yoon nekku ci kañ la ci seen yoon di nekk mooy buñ
salfaañee si àqi seen kilifa wala bu ñu waxee loo xamante ne sax nekkul ne ki koy wax day jéem a salfaañee seen àq waaye dafa wax dëgg googu arrangé wul seen kilifa ndax seen kilifa nekk na ci lu wuuteeg dëgg boobaa nañ ñu tëb di wax nan diw day saaga suñu kilifa suñu mag suñu nangam. ahlu sunna wal jamaa ñaar kañ ngeen fi gis ñu ñëw di nit wax fi loo xam ne jaaduwut ñu bàyyi ko ci kan ngeen fi gis mu ñëw nekk ci ahlu sunna wal jamaa wax loo xamante ne teguwut ci yoon salfaañi ne àq yàlla wala mu salfaañi àq yonent wala mu salfaañi dara ci lislaam ñu seetaan ko loolu doo ko mës a gis te gisoo ko benn yoon. kon loolu laa bëggoon nga xam ko ba ca des tamit ahlu tasawuf ñoom ak yeneen kuréel yëpp laa ko boole dafa dina yow suufi nga moo tax kuréel yi benn bu ci nekk say doom ña ngay wax loo xam ne ñi ngi koy jéem a yëkkatee si kuréel boobu ñi ngi koy wax te yëkkati googu buñ koy yëkkati dañ ciy jaar pour wàcc àq yàlla ak àq yonent bi àq lislaam ci boppam ngir bëgg a yëkkati àq yooyu ngir bëgg a yëkkati seen kuréel yooyu loolu ñoom ci la ñuy def suba ngoon ci la ñuy dëkk te jamono yooyu buy am seen kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk kuréel yooyu duñ ci wax dañuy toog rek di yëngal bopp di léeg-léeg sax ñu leen apprécier ci loolu loolu kuréel yi ci des ñoo koy def kon loolu lu ma ta bàyyi xel la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi Daaru Sunna na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah. Suufi waaw suufi de yow moom fii jaxase nga fi ba doyal li ngay wax ku ko dégg dana xam ne yow li nga ci xam bëriwut ndax dangaa jàpp na ñun bu ñu waxee ahlu sunna wal jamaa tur woowu yi ñun dañ koo jël nga ne ñun ñoo ko moomale suñu bopp waaye tur woowu ñun bokkuñ ci ñooñu nga wax ba wax ne cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah moom firéewut noonu ahlu sunna wal jamaa neewut ne ñii ñoo ci ne dafa wax ne tasawuf ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa sa wax loolu nga wax nga ne ay borom xam-xam yu baree bari biñ leen tudd dañ naan ñii ñooy ahlu sunna wal jamaa te ay mutasawifoon lañ ak ñoo xam ne ay maturidiya lañ loolu nga wax moom amoo ci benn firnde te loolu du waxee xam-xam ndax benn ahlu sunna wal jamaa nekkut loo xamante ne danga naan kuréel sàngam la wala nangam ahlu sunna wal jamaa mooy lan mooy ñi nga xam ne ñoo topp ahlu sunna ñoo topp sunna ci boppam ak li nga xamante ne mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi nekkoon ci ñooñu ahlu sunna wal jamaa ñi nekk ci loolu ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa xoolal nag yow ba xam am na kuréel boo xam ne loolu yi dëppoo na ak ñoom tur woowu dëppoo na ak ñoom ci lañ ne wala déet te wax ji nga wax ne cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah ba muy lim ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa ba mu leen lim dafa wax ne dafa lim ay nit ñoo xam ne ci mutasawifoon lañ mu lim leen ne ñi ñooy ahlu sunna wal jamaa loolu boo ko amee nga indil ma ko li may wax nii nag du xeeb la waaye dafay wane ne yow lii xamoo ci lu bari ndax sunna buñ ko waxee ci mag ñu njëkk ña ku ci nekk dafa am ay ictibaaraat dafa am luñ ci doon jublu maanaam buñ daan wax ahlu sunna jublu ci jàkkaarloog rafida yi loolu ñëpp mën nañ cee bokk mu tasawuf yeeg ñëpp te ci biir tasawuf sax am na ay xaaj am na ay kuréel tasawuf ay degré la am na degré boo xam ne moo gën a grave moo gën a xóotal ci wàllu seen xalaat yooyu ñoo gën a xóot am ñenn ñoo xam ne ñoom baat tasawuf bi xóotu ci daanaka tur la ci rek ak yenn yuñ ciy dolli ci wàllu zuhd yu demee noonu dëddu àdduna am ñenn ñoo xam ne ñoo gën a xóotal tuuti am ñeneen ñoo xam ne ñoo gën a jàll àgg ci wahdatul wujud ak xulul wal ittihaad yu demee noonu yooyu sax xam naa ne doo ko xam waaye li may wax mooy ahlu sunna wal jamaa tur la woo xam ne nekkut ne dañ naan kuréel sàngama ko tuddoo déedéet tur woowu li muy firi mooy ab manhaj la aw yoon la yoon woo xam ne képp ku ci jaar yaa nga ca nga bokk loolu mooy li ñu wax su dee nag li ngay wax nag ci nit ñi ngay tudd ñi naan diw sàngam ak nangam yi ñuy wax ku nekk sa kuréel ngay fonk ak yéen da ngeen di bëgg a génn ñëpp ci lislam bëgg a takfir bi loolu moom seeni wax la yéen bañ leen xamee ba léegi ci loolu lañ leen xam
ci liñ leen xam mooy ne ahlu sunna wal jamaa ñi woote wahabi yi ne Sénégal ak yu demee noonu ñoom lii seen yitte mooy takfiir mboolem nit ñi bokkut ak ñoom loolu moom seen i wax la yéen xam nañ ko ci yéen loolu sax duñ ci tontu wax nañ ci ba tey wax nañ ci ba sonn xam nañ ne yéen loolu mooy seen seul dalil bi nga xam ne moom ngeen yor pour di ko jël di ci attaquer ahlu sunna wal jamaa loolu mooy li dëgg loolu mooy dëgg amu leen benn dalil bu ngeen mën a teg ci table ji leeral ko wane ne yéen li ngeen nekk mooy dëgg amul lool amul bu weesu loolu li ngeen fi am kay mooy ñëw di attaque di tànn ay track di attaqué yoo xam ne tegu leen ko ci xam-xam taxaw na ahlu sunna wal jamaa dañuy takfiir nit ahlu sunna wal jamaa ñoom ñoo gën a nekk kuréel bi nga xam ne moom moo gën a am indibaat ci wàllu takfiir seen takfiir dafa am ay dawaabit yoo xam ne moo koy tënk nekkul ne dañuy tëb rek takfiir ku leen neex déedéet nekkul ne dañuy takfiir ku leen neex mais takfiir buñ koy def dafa am ci luñ koy tënk dañuy dem ba nga xam ne l'islam moo ñëw ne kii dañ ko kii moom kaafir la ñu ne kii kaafir la jeex waaw kon yooyu ngeen wax moom du waxi daal bu dee nag lii ngay wax ci li xew nii ngay wax naan amul kenn koo xam ne saaga na wala wax na lu ñaaw ci diine wala ci lislaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala yàlla ak wax dara ci àq yàlla lu dul kilifay ahlu kilifay tasawuf dal nañ ci loolu weddi ko maanaam loolu yow li ngay wax ni yow xanaa da ngay taxaw jàkkaarloog jant bi naan jant bi fenkut yow ban kilifa gën kilifa ci kilifay tasawuf yi laa waxuma ne seen benn yi de ban kilifa ci kilifay tasawuf moo mas a taxaw di dajji yenn ci mu'taqadaat yi nga xam ne am ngeen ko yi nga xam ne ñenn ci yéen am na ko ak yenn wax yu rëy yi nga xam ne mi ngi jugee ci yéen ban kilifa ci kilifay tasawuf moo taxaw dajji ko ban kilifa ci kuréel yii moo mën a ñëw dajji ko moo mas a ñëw dajji ko ba ci yow loolu yi ngay wax ne ki nga wax ne daldi nitam yi daldi sëriñam moo gën alquran kooku ndax sëriñam boobu weddi na ko ndax ki jiite kilifa googu maanaam ki gën a mag ci seen kilifa yooyu wala kilifa yu mag yooyu kenn taxaw na ci weddi loolu boo ko waxee ma ne la dangaa jàkkaarloog jant bi ne fenkut waaye loolu ku ko gis dana xam ne yow miy waxi caaxaan ngay wax waaye li nga wax tegoo ko fet loolu laa bëgg nga xam ko loolu nag nekkul ne dañuy toog di wax ne lii rek déedéet waaye dañ koy wax joo xam ne moo dëppoo ak dëgg ñëpp a ko seede loolu ñëpp a ci dëppoo ñëpp xam nañ ne yéen seen kuréel yi képp ngeen défendre loolu mooy dëgg maanaam sa iddiaat yi ngay woote woo yi nag comme yi ngay def nii yëpp loolu moom jëru tontu wax ndax yow sa jëm bopp ba nga koy wax nag xam nga ne li nga wax dëgg li ngay wax ne ñun dañuy takk fiir nit ñeeg dañoo wax ne képp ku bokkut ci ñun ci kuréel bi bokkoo ci lislaam ak yooyu loolu moom wax nañ ci yàgg nañ cee wax ma gokk